أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم mbokk yu tedd yi ginnaaw bu ñu nuyoo mbooleem ñi fi teew ñu ngi jiital ci sunu nuyoo Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides di ko ñaanal sunu borom mu sàmmal ñu ko dëgëral ñu ko may ko wér ak jàmm may ko dëppale ko defal ko tawfeex ba mbooleem semb yi nga xam ne sembal na ko Sëriñ Touba sembal ko islam mu man ko àggale ñu ànd ko moom. ginnaaw bu ñu ko nuyoo ñu ngi nuyu itam ba Touba ca kanam ci njiitul Serigne Habib Mbacke ak Serigne Abdoul Fatah Gueye ak Serigne Abdoul Ahad Habib ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale di leen wax sunu mbégte ak sunu cant ci ñoom ci ni nga xam ne ñoom lañ yoree Touba ca kanam ndax ku nekk xam na ne biñ ko yoree yàggul waaye diir bu gàtt boobu réalisé nañ fi réalisation yoo xam ne ni yeneen organisation am na fi ba judd na fi ba jóge fi te deful fukkeelu lenn ci loolu ñu def loolu nag li leen ko may mooy organisation bu rafet ak fexe ba nit ñu wóolu leen ci liñ leen di jox ñu xam fi ñu koy def di ko gis kon loolu ñoom ñu ngi leen di ndokkee ci loolu leen sant bu baax a baax ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ni teew nañ ci jotaayu tey bi ànd ak ñun liggéey bi ma ci tudd nag ñi nga xam ne ñooy moom lañ bokkal nekk ci këru asaka yi yi nga xam ne yàlla baaxee nañu bañ bokk ci ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di fàttali mbooloo mi rek ne zakat maanaam asaka ab ponk la ci lislaam boo xam ne sunu borom moo ko farataal ci jullit yi maanaam moo farataal ci ñi man ñu génnee dara ci seeni alal jàppale ko ñi nga xam ne seen loxo jotuñu seen ginnaaw moom ci boppam itam moo wax ñañ ko war a jox muy juróom-ñett ñoo xam ne tudd na leen ci alxuraan innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wal aamiliina alayha wal muwallafati quluubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimiina fi sabiilillah sunu borom ci boppam moo leen tudd ñu juróom-ñett ñooñu war ne ñoom ñoo war a lekk asaka bu ñu xoolee nag bi lislaam jamono yi nga xam ne ni lislaam mooy àtte ci àdduna bi loolu lislaam yemut ci yoona ko rek waaye dafa wutoon ab kuréel boo xam ne ni ñoo daan dox di jëli asaka ci ñi ko war a joxe ñooñu ñoo doon ñetteelu ci juróom-ñett yi mu tudd ñetteel ba ñu tuddi al-aamiluuna alayha ñooñu doon seen liggéey mooy ñuy dem ci ñu war a joxe asaka seet lañ war a joxe ñu ko génnee ñu koy dajale fi béréb di ko jox ñu war a jox Touba ca kanam taxawal ko dafa mel ne daa delluwaat dundalaat sunna soosu fexe ba lu amoon solo loolu nga xam ne amoon na ci lislaam muy ñoo xam dañoo feetoo di jëli asaka di ko jox ñu ko war a jox mu fexe ba delloosi ko ci këru asaka yi nga xam ne moom tey kon ñoom dafa mel ne seen liggéey mooy liggéey al-aamiluuna alayha boobu nga xam suñu borom tuddoon na ko ci alxuraan li ma tax xam nag mooy Sénégal moom naka jekk nit ñi ngi génne asaka waaye li jafe-jafe bi ci am mooy dañ ko dawul séddale dañ ko war a séddale ba gis nañ ne asaka li waroon jariñ dëgg ci fexe ba dindi coono yi ñi nga xam ne yoruñu dara ak itam différence bi am ci diggante ñi am ak ñi ñàkk mu fexe ba loolu dañ mel na ne asaka ci yoon gi ñu koy génnee ak ni ñu ko doon joxee mënu woon a sotta loolu te loolu bokkoon na ci ahdaaf yi nga xam ne nii moom moo taxoon ñu suñu borom santaane asaka kon nag dafa mel ni kër gi yi nga xam ne moom lañu tudde këru asaka tey dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom ndax liy liggéeyam dëgg mooy fexe ba loolu mën a am ak bokkoo ak bëggante maanaam ci tabaxaatul umma ci lañ mën a fexe ba itam ñun ñu mën a bokk ci ñi nga xam ne danañ dundal rok ponk bu mag boobu nga xam ne suñu borom moo ko santaane mu bokk ponk islam yi te itam mu doonoon ponk bu am solo boo xam ne moo fexoon ba liñ naan adala ijtimaaya maanaam ci société bi kon maa ngi woote ci kaw minbar bii ma nekk mbooleem jullit yi rawatina taalibe yi ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun ci fexe ba projet bii nga xam ne moom la ñu denk tamit bu 10 ñu fexe ba sottal ko te mën naa ne projet bii kat bokk na ci yi gën a am solo tey ji yi nga xam ne yoonu murid ñu ngi koy taxawal ndax li ko tax a jóg dëgg mooy jàppale ñi nga xam ne amuñu doole fexe ba dimbali leen taxaw ci seen wet fexe ba itam ponk bi nga xam ne ponk bu lislaam la te ku nekk xam na ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek lañ mas a gis ci ponk boo xam ni
ay nit taxaw nañ bañ ko ñu jël ngànnaay xeex ak ñoom ba dellu si leen kon dañ lay wane ne loolu ponk la bu am solo ci islaam kon nag maa ngi woo mbokki taalibe yépp ñu gën a jàpp ci këru asaka yi ñu xam ne lii mission la boo xam ne am na ñu ko dénk waaye nag bépp taalibe bépp murid bépp julit am nga ci sa wàll ndax fexe ba ñàkk jóge fi nit ñi ku nekk mbokk ak sa morom loolu yaakaar naa mission la boo xam ne mission julit yépp la kon ñu ngi ci woo di ak tënk suñu wax rek ci aaya bi nga xam ne alxuraan moo ko waxoon ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin kon ñu ngi woo ñëpp daal ñu xam ne kon liggéey baa ngi nii tàmbali na tey waaye dafa tàmbali rek ci kanam la lépp nag na ñëpp jàpp ku nekk ñëpp jàppee rek incha allah dañu ko mën a àggal fi ñu ko mën a àggal incha allah jërë ngeen jëf